wax ndax maa ngi ko dégg ci sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir mu ne sëñ Abdou Khadir nee na ko sëriñ Ndaam nee na ko sëriñ Massamba de ko am tawfeex la ci sëriñ bi ndax nun de kenn ku ci nekk bi nga dikkee ci sëriñ bi la nga àndal te mëttoon a àndal sëriñ bi dindi na ko ci yow doo ko def ci yow la muy def ci yow waaye moom nag noppal na sëriñ bi ba sëriñ bay njëkk ci moom mujj ci moom bi mu gën a àddina it sëriñ bi mu koy sàkkali tur soxna yi sa mi yooyu juróom am na lu mu fa waxante sëriñ bi loo xam ne nii doonut luñ mën a leeral ci mbooloo waaye daal maanaam waxante na fa wax ak sëriñ bi wax yoo xam ne nii tax na sëriñ bi téyewaat ko bu baax a baax a baax bi mu demee ba toll ci wàllug jàng alxuraan sëriñ bi tàmbalil ko boole kook sëriñ Ndaam mi nga xam ne moo ànd nag sëriñ bi doon ko sàkkali tur sëriñ Ndaam la ko sëriñ bi boole mu jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko watt yi nu rafet te niñ ko waxee booba fukki at la maanaam ay atam ci fukk la toll wattu ko wattu yi nu rafet bind it kaamil yu baree bari ginnaaw bi mu wattee alxuraan bu bind kaamil yu bari sëriñ bi boole ko ak maam Cerno borom Daaru Muxti mu jàngal ko xam-xam yi nga xamee ni moom la ñuy tàmbalee lu mel ni fiq maanaam tawxiid ak fiq ak tasawuf ak lu mel ni loxol arabiya ak naxwu ak yeneen ak yeneen ginnaaw bi sëriñ bi yabal ko ci sëriñ Mbàkke Buso mu mottali ko àlliwoom ba li nga xamee ni moom la ñu soxna war a xam lépp mu pegg ko jamono boobu nag dajanteeg sëriñ bi jóge ci tukki bi ñëw nga xam ne Daarul Manaan la sëriñ Massamba tàmbalee taxoog sëriñ bi ba sëriñ bi muy dem Gànnaar woolu fa sëriñ Massamba nga xam ne moom am njàngum xam-xamam mel na ne léegi lam ca waroon xam lépp xam na ko léegi nag sëriñ bi li ko dese mooy taxoog moom def ci moom jikko yi nga xamee ni moom la bëgg ci moom mooy tarbiya foofu it ci Gànnaar sëriñ Massamba mottali na fa maanaam am njàng ndax borom xam-xam yi nga xam ne dañ daa ñëw ci sëriñ bi daana ci gëstu yi nga xamee ne moo tumurànke woon fii ci réew mi ba sax am na téere boo xam ne nii mën naa wax ne mooy téere bi ñu njëkk bind ci sëriñ bi mooy an nafaxaatul miskiya fi siratil mbakkiya te naar buñ naan Muhammad Abdullahi al Alawi bind ko ci sëriñ bi nga xam ne bi nga koy def ci sëriñ bi boobu sëriñ baa ngi fi ba mu fee sëriñ Massamba ak farloom ak yittewam moo tax mu bindaat téere bi ba fi ne nii man dama naan sëriñ Massamba boo ko bindutoon kon téere bi day sànku waaw ndax fi ne nii amul benn nusxa bu ci am bu dul boobu te téere la boo xam ne ni irwaa na din sax day dellu ci moom ñu téere bu wér wér foofu la ko sëriñ bi maanaam tarbiya waaye ak tarbiya mi nag mi ngi mate Jolof lépp damay tënk rek ngir waxtu wi gàtt yi bi sëñ bi nekkee Gànnaar ak moom ba jógee fa dem Jolof yóbbaale ko foofa yu bari xew na fa li nga xamee ne moom la Cheikh Modou Fadel di nettali ci bandam yi di wax ne am na bis sëriñ bi woo leen moom sëñ Massamba ak Cheikh Moustapha ak sëriñ Fallou ak suñu ma roqee bu sax ne leen awuma rakk awuma doom awuma jarbaat li fi nekk mooy ak taalibe ku ko fi wut si may sa rakk may sa mag di sa baay di sa nijaay
foofee dégg naa ji sëñ Moustapha Abdou Khadir mu ne bis boobu sëñ Masamba dama xam sëriñ bi ne ko alhamdulilah am rekk lañ bëgg ginnaaw nag wax nganu ni ñuy def ba am incha allah dina am loolu wax sëriñ bi sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir nee na ma kii ko nettali sëñ Fall ko nettali nee na sëñ Fall nee na dafa am bis sëriñ bi woo leen moom Cheikh Moustapha sëñ Fallu ak sëñ Massamba ne leen wax leen lu ngeen bëgg ñu defal leen ko nee na sëriñ Massamba la mu wax dane ko man de li ma bëgg mooy jataay boo toog ba jug fa dane ko jataay boo toog boo fa jugee boo fa toogee mën na yaa fa toog nee na sëriñ ko defal nañ la ko nee na bisub keroog ci la tàmbalee lépp lu sëriñ bi waxati lu mu gudd gudd ak lu mu barbar lépp lay xam fi saas nga xam ne bu ñu daa wax ne sëriñ bi bu daa wax léeg-léeg maanaam buy dikk day fekk mbooloo mi bari ba ca pegg ba lay toog waaye sëriñ bi bu waxee ba noppi day mujj mooy ne ci digg bi ndax ñëpp dañ naan ko lu mu doon wax yooyu yëpp nag am na ay mag yoo xam ne nii ñoo jamonoon teg moom te dund ak sëriñ bi doon ñu xam dañoo kenn ku nekk lii may wax seere ko ci sëñ Massamba mag ñu bari lañ waaye dañ ciy jël ñeent rek mooy sëriñ Mawlaay Ali Bousso di doomi sëriñ Mbàkke Bousso kenn ku nekk xam na ko xam-xam ak ragal yàlla ndax mooy ki nga xamee ne kat ba sëriñ Mbàkke Bousso maanaam waaye sëriñ bi di ko tagg sëriñ bi ne ko Mbàkke yow danga maa xam bu ma wayeeti sëriñ Mbàkke Bousso jox ndigal sëñ Mawlaay ne ko kon léegi li ma bëggoon wax sëriñ bi waxal ma ko kon kooku képp ku mu wax ci yow def naa ne wax ju wér lay doon ñaareel ba mooy as Seex Mamadu Fadal mi nga xamee ne doomi sëriñ bi la te kenn ku ne xam di mag boroomam ka ca topp di as Seex Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagani yi nga xam ne ñu bari dañ koy wooyee aminu sirri Seexal Xadim ak as Seex Ibrahima Diop al-Mashari yi ñooñu ñëpp kenn ku nekk seere nga ci moom ci sëriñ Massamba li nga xamee ne moom laa wax léegi ci moom bokk na ci li nga xam ne sëñ Mawlaay Bousso seer na ko ci moom ndax wax ju nekk damay bëgg maanaam seet si tungoom ko maanaam tasawufu Seex Massamba sëriñ Mawlaay Bousso mi ngi ciy wax ne fa yaa lahfa ala faqdi safiya bihi ruknu tasawufi zun hidaami bi sëriñ Massamba génne àdduna mi ngi mettillu di naqarlu ñàkk gum ñàkk ku sell ci moom di ku sell ci boromam mu ne day mel ne sëriñ Massamba génne àdduna dafa mel ne tasawuf bu fekkoon ne mbaar la dafa am ponk bu ci daanu kon loolu doy na sëkk tegtal ci sëriñ Massamba dund goo xam ne doon na ko dund tasawuf te ci kanam dana gën a leer mi ngi waxaat ne fa ayna abul futuuxi Massamba sinwul xadiimi xadiimuhu aalil maqaami nga xam ne dafa tudde sëriñ Massamba abul futuux mooy dafa am fatx yu baree bari ci sëriñ bi ak ci boroomam bokk ci fatx yi mu am ci sëriñ bi rek mooy lépp loo xam ne sëriñ bi wax na ko bu sëriñ bi toogoon di wax lu toll ak fanweeri minute bu noppee mag ñi niñ ko daa misaale dañ daa wax ne day mel ne magnétophone bi arrêté rek du mokkal maanaam yi waaye baat yi sëriñ bi doon jëfandikoo moom la jëfandikoo aaya boo xam ne sëriñ bi wax na ko wala xadis boo xam ne sëriñ bi wax na ko lu mu bar lépp da koy waxaat kon loolu fatxu la ci fatxu yi mu ne sëriñ Massamba mi nga xamee ne mbokkum sëriñ la ba noppi di ab liggéeykatam
ba noppi yàlla def ko mu doon koo xam ne dafa amee maqaam mu kawe kawe. kon sëriñ Mawlaay Bousso seere na ne sëriñ Massamba suufi yu dëgg la woon, seere na ne sëriñ Massamba liggéey ko tub sëriñ Touba la te ni mu doon liggéey ko tub sëriñ Touba am na loo jox xam ne sëriñ Moussa Ka mi ngi koy wax ci marsiyaam bi di wax ne mësul di mbàkke mbàkke fii Sarsara ak ki jalaare yee fa doomi jaara. nga xam ne day wax ne na nga xamee ne ña nga xamee dañoo dégg wooteeb sëriñ bi ñu bàyyi ko feneen dikk ci sëriñ bi nañ ko doon jëfale ak nañ ko doon ñaqale sëriñ Massamba noonu la doon jëfale sëriñ bi tey noonu la ko doon ñaqale waaye jàppewu ko woon mbokk jàppewu ko woon mag. ba tey sëriñ Mawlaay di seere ci moom ne wa ayna axud diyaa i jalad dayaa ji anis saarina misbaaxu salaami. ba tey it da ko tudde axud diyaa wax ne daal nga xam ne day mel ne képp kuy dox jëm ci boromam ab rañaankat nga. nit nag buy rañaan dana soxla lu ko gindi, képp kuy dox nag jëm ci boromam nee na sëriñ Massamba doon na axud diyaa boo xam ne nii dana wuññi lëndëm yi nga xam ne mooy dox sa digganteeg fa nga jëm. nga xam ne day mel ne làmp la boo xam ne nii day leeral ci digg lëndëm gi. ba tey it bi nga xamee ne sëriñ bi tarbiyee na ko ba ak tarbiya mat foofa ci Jolof, sëriñ bi foofee la ko defee li may wax ak yolomal, mooy soppil na ko ab liggéey. mooy léegi am na leneen lu mu ko farale loo xam ne nii bokku la mu ko farale woon ci njëlbeen. ndax booba sëriñ Massamba Cheikh Moustapha Cheikh Modou Fadil lépp loo xam ne nii dongob tarbiya defal na ko sëriñ bi defal nañ ko sëriñ bi. ndax boobu bi may wax ne cee leen sëriñ bi woo booba nañ ko waxee donga yi dañ doon sàkket ñoom ñu toog ci ak garab, sëriñ bi woo leen wax leen loolee. xam ne bañ fa jógee ci sàkket yi lañ dem bokk kooku ña ko doon def. bi nga xamee ne jóge na ci loolu nag sëriñ bi jóge Jolof dem Njaareem yóbbaale ko mu daal di dugg nag ci sotti mbindum sëriñ bi. sëriñ bi féetaloo ko xasida yi lépp lu bindati rek daal na yutal Massamba. ci njëlbeen sax am na ñu ko sëriñ bi boole loon di bindloo, waaye mujj na lépp mbind mi sëriñ Massamba jagoo ko. te loolu ñu baree bare seera nañ ko. yàlla it def ko mu yor loxo bu rafet, te loxo bu rafet dafa am solo ci loo xam ne nit ki da ko bëgg a jàllale. ndax mbind boo ko gisee mu rafet rek faw sa xol buur jëm ci, faw nga seet ko. loolu ci la sëñ Mawlaay Bousso di wax ne bi xatti yaminihi am daaxa xayril baraya zaana mamduuxal xiyaami. mu ne ci mbindum loxoom ca la rafetale tagg yi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa dana ko tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bihi sayxul xadimu xadan yubaahi kiraaman xabasa faxarul kiraami. mu ne sëriñ Massamba daal sëriñ bi da koo defar ba mu mat ba mu mel na war a mel, ba nga xamee ne bu ëllëgee sëriñ Massamba dana bokk ci ñi sëriñ bi di puukarewu. te loolu kat du samay wax waxi sëñ Mawlaay Bousso la